aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare tey nag ñu lay nuyoo kër Serigne Saliou si kees ku ñaan Fawzeyni fa lañ nekk ngir ziar bu am solo boo xam ne dañ koy def ren nag mu nekk 6e édition muy daayira Miftahul Nasri Louga ñu war a ziare ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou daayira Miftahul Nasri nag boo ko waxee Serigne Ibrahima Dramé mooy jëwriñ ja ànd ko ak Serigne Jili Mbacké ak mbokk yi mu ko àndal yëpp si région bi boo demee lu mel ne Ngumba Ngeew sëñ Góora Jang moo fa nga dem Potou sëñ Moussa Cissé nga dem Jokkul sëñ Mourou Makhtar Ba nga dem yàbbutil imam Baara Diop xambala Serigne Fall mu ànd ko ak ñëw ñëpp rek tey ji nag ñëw tombeeg yawmal xasura ñu war a ziar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou ñu toogoon nag Bassirou Baar mi nga xam ne moo nekkoon coordinateur ziar bi ñu bëgg dégg suñu micro mu wax ñu nan la def ba coordonné ziar bi ak addiye ji ñu dajaleeg ndax war na maa leeral ndax addiye yi bu njëkk saabu la woon waaye léegi damay gis ne xaalis lañ koy def yooyu yëpp rek war nañ see waxtaan ak Bass Baar ginnaaw bi nga nuyoo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu borom xam-xam waaye bisu siyaar la tamit raay bopp jirim waaye bisi joxoon mbokk la waaye bis la boo xam si ni dañ ciy digle ay ñaan yu bëree bëri ñuy siyaare mboolem ñi nga xam si ñoom lañu àndal ziar bi di jiite seen Jili Mbacké mi nga xam si ni mooy kilifa liggéey bi ñu nekk waaye jël jëwriñam sëñ Ibrahima Dramé teg ko ci kanamam fu mu mënta joti mu joteel ko fa di sant yàlla baax nag bu ko jotee sëñ Ibrahima mu bokkook ay jëwriñ ñu bëree bëri suñ ci limee Abdoulahi Diagne trésorier Bassirou Thiam communication waaye Ala Ndiaye transport ñooñu daanaka dañu yóbbaale ñëpp ña fa daje woon tamit lan wax lépp mooy liy doxal liggéey mooy communication nag daa bari ay fànn communication ci rajo am na communication télé am na communication dox fekki doomu aadama it am na waaye dañoo boole yëpp def ko ngir siyaar bi suñu borom mën ko antul mu mel ni ne dajale addiye ji yomb na yombut ndax dañ ni am murit ak mbaamu law bi ñoo yem jamaj du leen tee sëf ndax siyaar bi am na lu lalu ca gannaawam yu bari muy xel koom ngóob ma mbàcc ma njëri ma ak cere ji ñëw ci gannaaw te yooyu yëpp ñii ñu àndal siyaar bi ñoo ko doon jëf di ko defar ba ni ko sëriñ bëggee ñu indee ko noonu kon suñu jugaatee dajalewaat seen i addiye ñëw ni dañuy siyaare si kon ay pas-pas ñoo fi ñëw ñu bëgg sëriñ bi ñoo fi ñëw ñu doyloo sëriñ bi ñoo fi ñëw ñu gëm sëriñ Tuubaa ñoo fi ñëw ba ci topp mooy dañ daan teg tàkkusaan gun masaan julli man ak sëriñ Ibrahima dugg nañ àll bi dem fekki ñu ne ci àll bi jox leen waxtaan ñoom jox leen bataaxal bi xamal leen siyaar bi kat jàpp nañ ko bisu bi yawmal asura waaye siyaar bi bas da nga ni ay saabu la woon léegi dañ ko indi ci àddiya ndax dañoo gis ni jamono yi ñu génn ak jamono yi ca gannaaw daayira yu bari bu ñuy siyaar si saabu la ñuy indi ñii indi omo ñii indi ay eau de Javel ñii indi yeneen ak yeneen la tax nag ñu def ko àddiya mooy suñu dem indee saabu ñëpp indi saabu dana am leneen lu manqué loo xam si su boobaa bu ko sëriñ bi su bëggee fàggu da koy fàggu ci fi boppam ñun nag duñu tànnal suñu bopp dañuy tànnal kenn ci njabootu sëriñ bi tànnal ñu ni ndax ma leen digalee ngeen def ñu ne ko waaw mu ne kon naa leen tànnal addiya nañu da ngeen di dajale li ngeen dajale muy addiya ngeen ñëw jébbal ko sëriñ bi mu defal leen ko fa gën ci yéen ndax sëriñ bi xam fi gën ci ñun kon bas looloo indi sababu addiya ji waaye ay saabu lañ daan laaj di ko yóbbul donga yi saabu it la ko gënoon a sabab mooy sëñ Ibrahima da cee façon ni suñ joxee saabu yóbbu ko jox ko donga yi ñu saraxa seen yaram mu set ñu fóot seen yére mu set ñu toog mën a jàng alquran ak ñi leen koy jàngal na muy setale seen yére mu setale ko suñuy bàkkaar noonu waaye noonee ñu fase saabu yi ci loolu noonu lañ fase addiya ji ci loolu kon saabu yaak addiya ji benn la ndax saabu yi moo jur addiya ji te daanaa dégg sëñ Abdourahmane Mbacké daan wax naan soo joxee addiya saa su sa xel delloo demee ca la nga joxe woon rek suñu borom da koy ful kon saabu yooyee saa suñu xel jamono yi jiñ toll muy yawmal asura saa su jegesee suñu xel ci saabu yi lay toll suñu borom dina ko fulal moo tax ñu def ko addiya kon nag ñu ngi lay leeral ne si addiya ji moom mboolem tund yëpp njàmbur gi région bi ak li wër njàmbur kenn ku ne sa dërëm ak sa ñaar dem na ci ngir ñu mën a àndandoo fasandoo ñëw siyaar si sëñ Cheikh moom sëñ Saliou ndax kat bis bii am na ñu doon wax ni nañ xool beneen bis ndax dafa tombé ay bis ca Louga waaye bi ñu ko waxee tax waxtaanee ci kër Ibrahima bi ñu woowee sëriñ Cheikh wax ko dañu bis bii ngeen ko jàpp baax na kon dèjà loola ndigal la ma xam rek ni maanaam ñun lépp lu ñuy def rek ñi ma àndal ndigal rek la ñuy déglu muy sëñ Jili di sëñ Ibrahima
waaye tamit dañoo jiite ñu ñu war a jiitu ndax suñ jiite woon buñ doxee woon neneen ñu bàyyi leen fi waaye dañoo tege ci yoon waaye nag ñi leen di leeral waa kër Cheikh Amadou Mourtala moom sëriñ Saliou ñoom itam jàmbaar lañ ci ziar bi ndax sëñ Abdoulaye Diagne mi ngi ni toog ànd ak Pape Samb jëwriñ ji ak ñeneen ñoo xam si ci kër Sëriñ Mourtala muy Cheikh Gaye Seck woon na ma yónni ma addiyam kon nag ñu ngi lay xamal ni muy gudd muy gàtt addiye ji région Louga bi yëpp ñoo ko joxe yóbbaale nañ ku ñëw yóbbaale nañ ku ñëw ak ku ñëw. ginnaaw bi jógee si Bassirou Bara mi nga xam ne moo nekkoon coordonnateur ziar bi dañoo toog ak kenn di suñu bàyyi si yoon bi di sëriñ Ahmadou Makhtar Ba mu sëriñ Saliou waaye jóg ba diwaan jokkul am naa lañ koy jox suñu micro rek mu nuyoo ñu fas yéene ko laaj ziar bi nan la ko mbokk taalibe yi waajee ba tey jii ñu war kaa jébbal suñu sëriñ mu soññ ñi tamit taalibe taxawaay bi mu war a taxaw si addiya ngir jox ko sëriñam gan Baye Modou Makhtar Ba ñu ngi lay nuyu bu baax. jërëjëf sëriñ Bassirou Thiam ñu ngi lay fay ak mboolem ñi nga ànd liggéey bi ñu ngi lay fay bu baax di la siyaar mboolem ñi nga xam ne noo àndandoo dikk fii région Louga ak ñañ fa bàyyi di leen siyaar bu baax ndax bis la boo xam ne bii kenn ku ne boo sañoon da nga ko teewe ndax bis bi liñ ciy dabu mooy tam xarit ba yeewu dem siyaare ji borom xam-xam bu baax buy jëfe xam-xamam jar na war avion rawatina maanaam nag lu dugg nun rek ci oto ñëw kon loolu Cheikh Bassirou mooy yoon wi ñu ngi lay siyaar bu baax di gërëm ñëpp. mbooloo jóge Louga ñëw fii Touba si kër Serigne Saliou Mbacké mën nga ñoo wax kan lañ fekk si fii kan la muy Serigne Cheikh Ahmadou mu Serigne Saliou ba ñu leen wax say jikko ak ni muy yare ak taxawaay bi xam ne am na ko si ummal islam bi yëpp. jikko yi kay yomb naa wax ndax ku fi ñëw xam jikko yi ndax sëñ Cheikh ndono lañ ko bàyyal te ndono li tëye na ko kenn ku ne xam na ne Serigne Saliou ñëpp dañoo jeexoon ci ñoom tàkk te nañ jeexewoon Serigne Saliou lañ jeexee ci moom ndax Serigne Saliou dafa yoroon benn bànqaas ci bànqaas Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba dafa fasoo woon képp ku ko liggéeyal jëriñu àdduna ak àllaaxira boo doolee say bokk mu def ci yow loo xam ne lii doo am menn mbokk mu ko def loolu Serigne Touba da koo bàyyi woon ci loxoy sëñ Saliou ndax jamono bu njëkkoon da nga naan dëkk sàngam seex diw dëkk sàngam seex diw waaye bi Serigne Touba doonee Serigne Saliou toog ci jataayu Serigne Touba daa mel ne dafa ne woon nañu fàq mbooloo mépp indi ko ci loxoom mu def ci ndaw ñi mu def ci li mag ñi defoon ci li Serigne Touba defoon ca mag ña tey nit ñi amuñu woon benn werante ndaw ñëpp lañ ko joxoon moo tax ndeysaan boo xoolee jamono ji képp koo xam ne kii ci keppaaru Serigne Saliou la yaroo maanaam defar na ko boo gisee jataayam xemmeem ko bu waxee nga xemmeem ko bu jëfee nga xemmeem ko loolu lu Serigne Saliou jëlee ci Serigne Touba la dafa mel ne itam ni ko sëñ Cheikh fabe macha allah dara desul ndax boo xoolee jataay bi mboolem ndaw yi fi jaar ñi ci ëpp jaar nañ ci loxol sëñ Cheikh ay royukaay lañ fuñ dem fu ne référence lañ fay doon dañ leen di roy waaye royuñu kenn ndax nangu nañoo liggéey gore nañ duñ yàq duñ yàqale te it fuñ toog ku leen xool da nga roy ci moom loolu lañu gis sëñ Cheikh moo tax buñ tam xarite ba yeewu mbooloo mépp dañuy màbb rek ñëw di ko siyaare si ndax liñ ciy dabu mooy boroom xam-xam buy jëfe xam-xam dem di ko siyaare ci dafa war képp ku dib jullit loolu moo tax région Louga takku waxtaan ànd ak Serigne Ibrahima Dramé mi nga xam ne moo fay loxoom yor kàddu ga di fa jawriñam ñëpp taxaw ñi ñëw ñëpp sax am na ñu munta ñëw waaye nag ñëw gi jar na ko jërëjëf sëñ Bassirou. ñu gis ne mbooloo mi yokku na waaye addu yi ci biir yokku na loolu pas-pas la wala taxawaay bu waa Louga am wala si jawriñ yi la wala nu demee noonu daal. loolu mooy liggéeyub Serigne Touba jawriñ yi ci lañ ñëw bi ci lañ waaye Serigne Touba mooy foo ci toll tey bu ëllëgee da nga koy romb ndax pas-pas yi yokku na wërsëg yi yokku na tey jataay bi tey képp ku fi ñëw loo paas ba ñëw bu déwénee buñ la laajee ñaari paasam da nga ko joxe loo làmb ci sa poos def ko addiye bu déwénee buñ la ko laajee da nga joxe lu ko ëpp loolu moo ko yokk ndax addiye moom kenn ku ne xam na ne yett yi addiye moo ko gàddul ki koy joxe addiye fu dara nekkul dafay def dara fu dara nekk te bariwul addiye da koy baril fu dara nekk bari te barkeelul addiye da koy barkeel ba bu loo fa làmb bu barkeel loolu moo waral bas
kenn ku ne la nga mënoon ren la nga mënoon daaw nga man ren lu ko ëpp fuuf te it xam naa ne fi ñu jëm yal na yàlla guddal fan yi yokk wërsëg wi te sëñ Cheikh mii nu fi fekk yàgg fi lool ci kattanu yàlla yàggal ko fi julli yi liñ koy ñaanal yàlla suñu borom nangu ko teg ko ci barkeb sëñ Saliou waaye fiñ jëm ak moom eggaguñ fa sax yàlla nañ fa yegg ak jàmm. Baye Modou Makhtar sant na la gërëm na ngay mag mu baax mag moo xam ne heure bu ñu wootee liggéey sëñ Tuubaa kenn du la si man looy tàggatoo. man li may tàggatoo mooy sëñ Saliou rek laa xam kenn ku ne xam na ni maanaam sëñ Saliou ñun cëraloon nañu fii ci Fawzeyni wutaloon na ma fi poulailler boo xam ne bii amul ku may tàggu te jëwriñ yëpp xam nañ ko ganaar gu ma daan am fi laa koy indil ndax moo ma wax loon boppam boo may indilati ganaar yóbbul ma ko Fawzeyni kon man fii rek laa fi xam tey jii bi ma fi ñëwee boo gisee sama kàddu sax mënuma ko wax maa ngi gis sëñ bi bu wér ndax nii rek la woon dara sensé wu ci ñañ fi fekkoon lañ fi fekk ñan doon àndal lañ fi àndal dal yi benn lañ te it sëriñ bi soppi wu ci dara na ko sëriñ bi tege woon rek la ko tege maanaam ñi ànd ak moom it macha allah alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Ababacar. daa am loo ma tàmbali te dégguma ko nag tey Bass Thiam bu Louga. sëriñ Bass Thiam bu Louga yow itam dañ laa war a wax sax Bass Thiam mu sëriñ Seex mu sëriñ Saliou ndax yow xorom nga ci cin li dafa mel ni bu ñuy ñëw te gisuñu la sax day mel ne maanaam gisagun ki ni xool waaye yàlla defal na la tawféex ba bu ñuy ñëw rek nga ànd ci ndax liggéey bi itam ñi koy liggéey jàmbaar lañ waaye kii wane liggéey bi ba soññi nit ñi ba tax ñu mën a liggéey it maanaam ci la te yow noon nga lépp luñ fi liggéey rek fexe nga ba ñëpp teg ci bët kon waa Louga mënuñu laa fay kon Bass Thiam yàlla na la yàlla jox sa télé bopp ci barkeb sëñ Saliou jërëjëf. kooku Baye Modou Makhtar ba bu jokkul xamee ngeen ko bu baax a baax samay image chaque année nii lañ koy defee tey nag xolama tooy ndax jàmbaaram ja Serigne Saliou Mbacké da jëlee na fas jokkul nekk si département Louga indi fas ba fii si kër Serigne Saliou jox ko Serigne Saliou dégg ngeen poulailler bi nga xam ne amoon na ko fii si Fawzeyni tey looloo tax xolam tooy dégg ngeen ni mu waxee waaye Baye Modou Makhtar ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam ba liggéey Serigne Touba bii kenn bañ ko see man ndax heure bu jootee xel comme nag li muy nekk mag boo ko fekkee foofu day mel ne ñu nag moom ñoo maase dina soññee dina nekk si liggéey ba kon Baye Modou Makhtar ba yal na yàlla guddal sa fan si barke Serigne Saliou ginnaaw bi ñu jógee si Baye Modou Makhtar ba mu Serigne Saliou ñoo ngi toog ak sëñ Ibrahima Dramé di jëruñ ni liggéey bi ñu fekk fii nag mu toog ngir waaj dugg ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou sëñ Ibrahima nag buñ koy présenté dañuy wax taxawaay bi nga xam am na ko si liggéey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou ginnaaw buñ demee si góobu dugub Touba Darou Salaam jóge fa demaat deq gerte ga bàcc ko jëri ko ñëwaat Louga ñu jox ñu dugub ju bëri ren bu toll 60 tonnes mu taxawu ko ba dugub ji bañ def ko cere ba indiwaat ko fii si kër gi ñu nekk tey jiite mu dajalewaat Louga yëpp indiwaat leen fii ngir indi addiyee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou si bis bi nga xam ne taamoo nañ ko ziyaar sa sëriñ kon sëñ Ibrahima dañuy bàyyi nga nuyoo rek suñu question bu njëkk mooy bisub tay bii muy yawmal asura ñu taamu si ziyaare sa kilifa nga indi ñu fii si Touba ginnaaw bi nga nuyoo kàddu yooyu la si doon. waaw aleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Bass ñu ngi ziyaare bu baax ziyaare tey bi moom xanaa di sant suñu borom mi nga xamante ne moo ñu dimbali ba ñu dellu si waat ba noppi di si yaakaar li Cheikh Khadim digle ci ziyaar képp koo xamante ne ziyaare na ko suñu borom defal ko ak mucc defal ko njéggalu bu bàkkaar loolu nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ndax ziyaare si mbokkum jullit rek sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko def te yàlla rek tax suñu borom daan la si warul àjjana rawatina nag sa mbokkum jullit moo xam te ne day sa kilifa di sa yaakaar di sa wéeruwaay di sa royukaay muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu ko defee mbooloo mi ñu àndal tamit ñooñu waa Louga bi ne waa Louga nag bàyyiwuñu kenn képp kuy bokk si ahlu Mbacké tàmbali sëñ Mahmoudan Cheikhul Khadim yi dawaa ir yeeg mbokki jullit yaag ba suñu mbokki tijaan yi maanaam ñoom ñoo gën a sawar ci liggéeyal sëñ Cheikh ci ngóob meeg ci mbàccu meeg rawatina cere ji nag démb rek la ma soxna si dëkk Màkka Baraga yi ni ma cere ji bu ñëwee suñu mbokki tijaan yi ñoo si gën a sawar bu ko defee ne at mu jot nag ñu tànn bis bu ziar la ñëw ànd ak mbooloo mi ñëw ziar si sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ren nag am ak yokkute ndax lu tolloo fukki dëkk ak benn
maanaam lim nañ leen ñoo xamante ni maanaam ñu ngi ci nga xamante ni fi nawet bi toll sax moo tax waaye lim bi mënoon na fi ëpp ñu sant bu baax a baax ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal ñu njiital sëñ Jili ak kilifa yi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo ko dar te dëkk boo jël rek maanaam kilifa jóge na fa maanaam cheikh boo jël Louga tamit maanaam kilifa jóge na fa waaw kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jottali ziare mbooloo mi ñu àndal ak seenu nuyoo ñaan suñu borom ci baaxub sëñ bi li nga xamante ni moom nga yéene sa bopp di ko ñaanal sa bopp yal na la ci suñu borom defal lu kawe sa njort te la ca jiitu suñu borom defal la ak wér nga yàgg fi lool bi jaay la Abdul Xadim te ak képp ku la ko yéene mbooloo mi ñu àndal nag mooy mbooloo waa Louga daayira boo xamante ne dangaa bindoon Miftaahu Nasri jox ñu ko maag sëñ Aari Ndiaye ak sëñ Daouda ak sëñ Malick Mbaye waaye mbooloo mi ñu àndal day mbooloo moo xamante ni na Louga tëdde ku leen bëggoon a dajale jëmale leen feneen maanaam du sotti waaye cofeel gu ñu am ci yow ak yéene ju ñu am ci yow ak bëgg gu ñu am ci yow nga xamante ni sax ñoom daa mel ni dañuy raw sax ci dox jëm ci yow maanaam moo waral lii ndax kenn ku nekk ci mbooloo mi ñu àndal am na kilifa boppam koo xamante ni dana ko fekk ci dëkk ba mu dëkk ñuy seq li taaliba di seq ak sëriñam ñu doon ay kilifa yoo xamante ni xam nañ leen foofee ñu dëkk waaye ñoom ñëpp dañoo ànd ak ñun lépp loo xam dégg nañ ko mu jóge ci yow ñu taxaw ci bu fekkee liggéey bi dafa jot moo xam mbàcc la wala ngóob bu ñu yónnee juróomi birle ak ñaari biis day fees dell ba dañuy luyewaat beneen oto boo xamante ni danañ ci fay juróom fukki junne ba lu ko ëpp maanaam te du tee mbooloo ma dana fa des te loolu lépp nag maanaam cofeel gu ñu am si yow moo ko waral ren juróom benn fukki tonnes la ñuy jël ci dugub ji juróom benn fukki tonnes yoo xamante ni ba tey jii sax cere ji des na fa te dañ koy jaarale fañ koy war a jaarale def ko ci bu noppee ñu def ko ci ay malikaan maanaam doo ko indi nga xamante ni am na si soxna suma wax ni màkk baraage gëñ dëkk suñu mbokk tijaan ya fa nekk sax ñoom ñoo gën a sawar ci liggéey bi loolee nag ñu am ay yéene ak ay bëgg-bëgg ñu ànd ak ay kilifa yoo xamante ni lu waa màkk baraage waa Paalin Mafal Guyaar Sarr Kër Njaay Pootu Coowoor Lewna Ngumba Mbéjéen Jokkul Riita Jaw Njaañ Bari Jàmm Siise ak Belloxoor ñooy fi dëkk yi ma lim yëpp benn bu nekk am na ku fa jóge te ni nawet bi tëddee mu am maanaam moo tax te bu ñu jëmee si liggéey ba tamit moo xam fekkee mbàcc la wala ngóob ña fay dem dañuy bàyyi seen tool gannaaw nga xamante ni fa ñu jëm la ñu jëm xam nañ ko maanaam mën nañ ko ñu mel noonu la ñuy àndal te du tee danañ am ñu bàyyi si dëkk ba mbooloo mi ñu àndoon ak soxna si am na si ñoo xamante ni ñii jox nañ ma ñii ay kurus lañ ma jox ñii jox ma seeni passeport ñii jox ma seeni yéene ñii jox ma ndox ngir bëgg rek ngir yaakaar gu ñu am si yow ñu bëgg nga di saraxu nga sagal ñu maanaam ci ñoom ci bëgg nga xamante ni bëgg nañ la ko ak soppi nga xam ne sopp nañ la ko te loolu lépp nag sab liggéey ñu moo waral seen teewaay di sàkk ñoom ñëpp mag ñi ay mag ànd nañu ay mag yoo xamante ni si wàllu góor ak si wàllu soxna yi ñoom ñëpp kenn ku nekk lam ma wax naa la ko wax su ma fi doon wax maanaam takkusaan lañu jëm waaye wóor na ma ni maanaam incha allahu bañ ma ko waxee mu dugg sama nopp maanaam mu dugg sa nopp boobee la faju loolu moom amuñ ci leen lu ñu sikk sàkk ay mag yoo xamante ni am nañu yéene si ñoom lool lool boo xamante ni mënuñu ko wax suñu làmmiñ waaye di sàkku si sa ndimbal ak sa baax maanaam ñoom ñëpp buñ fi jógee maanaam seen aajo faju ma lay tam Louga sëñ Mahmoudan nga xam moo fi nekkal sëñu mag moo fi nekkal sëñ Muntaxa ak mboolem Cheikhul Khadim Cheikh Khadim yi nekk si dëkk ba ñoom ñëpp bu ñu déggee lu jóg si yow seen njaboot mi ngi ci biir
te ku leen ko bëggoon a def loo mu jëm feneen du sotti kon loolu lépp sab liggéey ñu ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér ñu ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér ñu ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér lépp loo yéene sa bopp daal yal na la suñu borom defal lu kawe sa njort ndax bu loolu sottee dana doon ndamal lislaam dana doon ndamal jullit ñi ñu ngi sant bu baax li ñu bëgg a wax lépp nag te mbooloo mi waxloo ñu ko maanaam dañu suñu teggin du ñu may ñu wax ko si jotaay bi waaye Mbàkke xam nga lépp ñu ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lii soxna Ami Lo moo la ko jox doomi ndeyu sëñ Saliou njurul la nee na nga ñaanal ko baax da fas yéene sax yu wóor la nga ñaanal ko ci baax mi ngi ci mbooloo soxna Ami Lo waaw salaamaaleykum mbooloo dimbali leen ma rek man seen mbokkum Tiijaan laa maa fi ñëwoon daaw ca Xelkom ci ndax jëmmi sëñ bi ren jii tamit buñ ko woote waatee tamit ma waajaat ñëwaat te bu déwéneet bu ma fi bakkan bi bàyyeet dinaa waajaat ñëwaat ndax du dara nag lenn rek laa bëgg maanaam bëgg gi ma bëgg sëñ bi te di Tiijaan bëgg gi ma xam ne moom wóor na ma ni bëgg naa ko moom mu xam ne rek bëgg naa ko te it garab ga ma ko ni woon sëñ Saaliw moo ma ko joxoon ci ay gént garab ga nekk meññeef ci sama kër saako bii ci laa ko watee ma nga ne garab orange la saako bii ci laa ko watee ndax waxoon naa ko daaw yàlla dimbali na ma ren ba garab gi am saako bee ma watt ko indi ko ci man nag sëñ bi man wax dëgg yàlla su ma jàkkaarloog yow sama xol day sedd waaye nga xam ni rek bëgg naa la loolu rek laa bëgg wasalaam ma faama sekk la tudd sama rakka nee na mi ngi delloo mbooloo mi ñëpp ab nuyoo ak siyaar waaye nee na yow it mi ngi lay beral ab nuyoo sa nuyoo bopp nee na kàddu yi nga wax delluwaat na ñaari yoon ci sunna mooy laa yuminu ahadun xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi ne sallallahu alayhi wa sallam it dañoo digal ne bu yàlla dogalee ak cofeel ci sa diggante ak ab jullit nanga ko eggale nee na kon jottali gi nga ko jottali sunna la nee na ginnaaw loolu nag mbooloo mi ginnaaw bi mu leen delloo nuyoo ak siyaar teg ci ak cant lool nee na dafa mel ne seen yoon wi nee na dafa mel dafa làmboo ay njariñ yu dul benn bi nga xam ne benn gën ko cee ñor mooy mbooloo gi ngeen boole seen bopp tënkuwu leen ci ay bunti kër ak i nit nee na da ngeen a daje ci waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nee na lii ngeen waxit ne su ngeen déggee kàddu ñëpp maase ko nii ngeen ànde ko ku ko ci man
wéy ci kàddu gi jëf ca lam man lam mënut mu yéene ko loolu it wàllu boppam la addiya yi ngeen dajale ci seen loxo jiital ko ci seeni loxo nee na loolu it liggéeyu boppam la nee na kon nag yooyu yëpp mu làmboo lu ci nekk yàlla na ko sunu borom ber defal ñu ci pay gu ëpp sunu càkkutéef ak sunu mébét bu jaahi xadimil Mustafa mu ne kon bu leen ñaanalee ñu egg ca dal ba dallu nee na am na mébét mu ko fa mbokkum taalibe mébétal foofu ca Louga dane toppatool nañ ko fa pàkk boo xam ne mënees na cee def masjid ak pàkk boo xam ne da koy wuuf boo xam ne mënees na faa def ab jàngukaay neen mi ngi ñaan nag sunu borom eggaleen ñu yéene yooyu mu ne ngeen ñaanal ko sunu borom eggale yéene yooyu nee na day mel ne seen Pastef gii ngeen boole seen bopp loolu day mel ni cër bu leen sun borom tawfeexal rekk la nee na kii ngeen jox seen kàddu di imaam ji dugal na ko ci biiri waxam mel na ne nee na mel na ne kàddu gi bu doon jëm kanam bu jooyoon jëm faneen nii ngeen maase wuyoo ko du ngeen ko wuyoo kon nag bi yàlla dogalee kàddu gi di woote jëm leen ci yàlla rek tawfeexal seen xol yëpp nangu ko nee na loolu kon tawfeex ju leen sun borom jagleel la alhamdulilah nee na yàlla ko saxal ci sunuy xol te wéral cër yi yokk fan yi yokkal nu wërsëg wi it wërsëg wu nekk xalaalan tayiban woo xam ne ni sun borom santaane ñu jaamoo ko ci dinañ ko man allahumma amin